asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi dañ bëggoon nga waxal ñu ci wàllum Mbayre Ndiaye laata boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bismillah sëñ bi. waaw bu fekkee wàllum Mbayre Ndiaye mag ñi daan nañ ci jëfandikoo yu bari lu mel ni aaya jii di allahu jaamiu naasi lu mel ni wa azin lu mel ni aaya yu baree bari mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ci wàllum Mbayre Ndiaye lu mel ni arafu waaw waaw arafu waaw mag ñi daan nañ ko ci jëfandikoo lu mel ni wa sosoor gu sax si xorondom daan nañ ko ci jëfandikoo lu mel ni sump gu sax si xorondom daan nañ ko ci jëfandikoo bari na lu mag ñi daan jaar ci wàllum Mbayre Ndiaye di ko ci jëfandikoo tey nag dina am yu ma ci maye yu simple yu yomba def incha allah pourtant mag ñi si yiñ daan jëfandikoo maxu guy bokk nañ ci ndaxte maxu guy mag ñi nee nañ képp koo xam ni danga def sa njaay maxu guy day gaaw a jar macha allah rawatina nag bu fekkee da nga am maxu guy ba suñ borom dogal nga bind alam nashara nga boole ko alam tarakay fa nga boole ko moom di ko wis ci place bi njaay mu laal mu jar incha allah bu fekkee tey ki nga xam ne day jaay ba noppi njaay mi munu caa am yokkute ba noppi njaay mi too jar day bind sóoratul hijri su bindee sóoratul hijri mu wut bopp tan ëw ko ak sóoratul hijri bi teg ko ci place bi incha allah ay kilifa rek lay jëflanteeg ci place bi incha allah kooku moom Mbayre Ndiaye gu efficace macha mag ñi daan nañ ko jëfandikoo lu baree bari am na solo bu fekkee nag njaay mi dafa ànd ak amul bayre day wut xorom polle day xool at yi mu am mu ut ko ci xorom polle bu fekkee 30 ans la am day ut 30 xorom polle bu nekkee 31 ans 31 xorom polle li mu am ci at lay ut ci xorom polle mu wut butéelu parfum bu yam rek mu daal di jël xorom polle bu nekk mu jàng ci bismillahi rahmaani rahim mu def ko ci bu nekkee nag du julli danaan bis day commencé jël day am yéeneem rek moo xam ne mu ko ñaanee yàlla day am yéeneem rek dugal ko ci butéel bi mu bàyyi ko noonu mu fanaan juróom-ñaari fan heure bu xëyee rek mu piis ci ay loxo piis ci njaay mi incha allah place bi day am bayre ba noppi li muy jaay du amuk loolu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo lu baree bari ci wàllum xorom polle bu fekkee nag ki nga xam ne tey jii njaay mi mooy yokkute moo ci taw a am mooy ma ngi jëflanteeg nit ñi waaye yokkute amul daal mooy ku dem du ñëw wala ñi muy jëflanteeg tey jii duñ ko wax kenn tey day mën nañ fay ñëw di jënd rek waaye du ñu siiwal palaasam si dara même booñ amee xarit buy jënd la muy jaay sax moom duñ ne ko demal si diw kooku nag place bi dafay ut maxu dafay ut kii sump gu sax si xorondom moom lay ut mu gisoo li ma la waxoon 21 bekk nga boole ko sump gu sax si xorondom di ko sangoo da ngay am bayre macha allah waaye boobu nag da ciy def da ciy def bekk suukar rek moo xam ñaata la ci def waaye bu ko neexee mu jël 21 yee mu def ko ci waaw sequt ak nag 21 yee sekkale bi waaye mën na jëfandikoo même sekkale mu ci sangu di ci wis place bi loolu moom lu mu laal mu jar waaw boo doon jaay jur nga xam sump gu sax seqalondom moo gaaw dëgg la boo ko raayee ci jur gi incha allahu rabbi boo génnee doo ko indiwaat waaw da nga koy jaay moom te prix bi baax lañ lay fay muy sump gu sax si xorondom dégg nga bu fekkee nag tey jii suñu boroom dafa dogal nit ki tey li muy jaay daf see seetlu ni dafa ànd ak cat mooy liggéeyam bi dafa ànd ak cat mooy ma ngi jaay tey waaye suba du jaay dara mooy loolu dafa bari place yu mu am kooku day ut doomu taal bu tàng jër mu ut xorom mu boole kook doomu taal bi mu def ko ci ndox mu wis ko ci place bi incha allahu taala lépp lu muy jaay dana gaaw jar bu fekkee nag ki nga xam ne tey njaay mi place bi moom nit ñi dañoo desee ñeewantal place bi quoi comme fan yi nii xam ne vacances sañ nekk day dem géej xam nga fan yi géej day xumb mu wut mbeexu géej waaye day bàyyi ba jamono ji nga xam ne géej gi dafa xumb si la koy uti ji mbeexu géej gi daal di koy jël def ko ci butéelam bu xëyee mu wis ko ci place bi nit ñi danañ ko jublu te danañ ñëw di jënd laylan wa naharan bu digg ak bëccëg gi nit ñi danañ ñëw waaye day bàyyi ba jamono ji géej gi xumb lool mu def uti ji dégg nga bu fekkee côté bi mu nekkee ay nappkat a fa nekk na bàyyi ba jamono ji nga xam ne géej gi neex naa nappee gaal gu dem ñëw di nga jàpp lu bari dégg nga maire yi bëri fa jënd ak jaay bu fekkee vacances na dem xale yi fi ñu bëri di sangoo ko paccax paccax si ndox yeeg yooyu mu ut mbeex
mbeexu géej gi mu def ko ci butéel di ko wisi njaay mi dana am bayra ba noppi njaay mi du takk doo jaay ba si yàgg jekk saay mu taxaw wala nit ñi jublu wala ba si yàgg arrêté yooyu ay xeetu bayra njaay yu baree bari am na fi boo xam ne ñu ngi koy joxee 75 000 am na ci yu desoon dégg nga am na yoo xam ne nit ñi faaw ñu may ñu ëwaat ko dégg nga ñu ëwaat yenn yi jox ñi nga xam ne tey dugal nañ seen commande ak ñi nga xam ne bëgg nañoo dugal seen commande waaw ndax dégg nga yooyu mooy bayra njaay yi fi nekk bu fekkee nag mag ñi am na yoo xam ne dañ ko ci daan jëfandikoo lu baree bari muy rat ki nga xam ne tey njaayam dafay doon njaay moo xam ni tey dafay laaj yenn financement yi wala yenn engagement yi comme ay njaayi suuf njaayi terrain kooku noonu day ut dàllam boo xam ne moom moo ko sol ba mu jeex mu boole ko sungufu xobu rat mu xooj ko ci suuf di ci sangu incha allahu taala lépp lu mu dox ak tànkam dana sotti képp koo xam ni dox nag tànkam ñëw lam koy jaay dina ci gis ak ndam léeg-léeg nga jaay nit terrain nit toll fee naan ko fi ñu la jaay baaxul mbala nga jaay oto kii naan ko baaxul wala nangamut ba mu nit ka découragé loolu na jël dàllam rek boo xam ne sol na ko ba mu jeex mu def ko loolu dégg nga mag ñi dañ ci daan def suqa nu xëylu macha allah yàlla waay ke amiin amiin su ko defee incha allahu taala lu ñuy jaay dana gaaw jeex te nit ñi danañ ko gaaw di ñëw jënd dégg nga wala suñu borom bu dogalee mag ñi moo tax mag ñi daal kenn xamuleen seeni mbir dafa gaaw lool te dañoo xam ne ñu def bu fekkee nag dafay doon nit koo xam te li muy dox dafay jafe lool day bind wa yansurukallaahu nasran azizan déedéet nasru minallahi wa fatxun xarib fala yem mu bind ko bu ko bindee 70 mu jël boole kook dàllam dégg dàllam boo xam ne daf ko sol ba mu jeex gas ko suul ko ci buntu këram incha allah lépp lu mu génni uuti ji ko wala képp koo xam ne jëflante na ak yow nga dox ak sa dàll moom ñëw te nit moom fu mu jaar dina dox ak dàll incha allah aajo ju faju dafay am te lu muy xëccoo it dana ko jot waaw loolu moom mag ñi daan nañ ko jëfandikoo lu bare bare bayra njaay dafa bëri ay yoon tey boo ci duggee rek boo ci xuusee daanaka da nga si gis ay yoon yoo xam ne da nga naan lii moom est-ce que mën na ne waaw ndaxte dafa doy waar trop waaw am na fi boo xam ne si wasooso googu koo ko jox mu sangoo dina dem ba ne lii lan la waaw moo tax bii ñuy joxee 75 000 la ci ànd waaw yàlla na yàlla bàjken def tawfeex a xewal bi ñuy joxee 75 boobu su ko 75 000 waaw lañ koy joxe waaw leeral gi da cee wax ndax man nga dégg ku ne 75 bi ñu koy joxe yóbbee na fukki nit ñi sañ lañ lu ne su nekkee boobu day jël mu takk ci place bi bu takkee ci place bi ci des mu koy wis ci place bi incha allahu taala place bi day am fatxu goo xam ne dana dem ba yéem li muy jaay dana gaaw jar te nit ñi danañ ko bëgg te danañ ko jënd dana kuy jaay loolu rek la bëgg li muy jaay gaaw jar ba noppi ñi mu koy joxe ñu bëgg ko ba noppi di ko ut si saa su nekk moom bayre googu loolu lay maye te ba noppi day taxit sa njaay dafay am ak yokkute day am ak teno dégg nga képp koo xam ne dafa bëgg loolu bu 75 000 bi moo ci gën a gaaw wala ki nga xam ne day bañ place am di ñàkk bagage moom bu ko jëfandikoo incha allah place am du ñàkk bagage incha allah am na njëriñ seere yàlla am na njëriñ amaa njëriñ boo xam ne man nit ki bu bëggoon tàmbali place sax dama naan ko mu teel ko ut ba pare bu nekkoon 100 000 la nar a def si place bi na ko teel a ut ba pare dana tax place ba gën koo jural yeneen i xéewal ndaxte moom bokk na ci bayra njaay yi nga xam ne képp ku waxaale ak yow day jënd force la waaw munu ci dara moom da ngay takk ci bunu place bi rek comme wala nit it wax la ne la naa ñëw sa place jënd bu demee tëddal di nelaw xam ne dina ñëw na sa xel dal jarul sax nga cay nekk yi wax wala nekk di ci sonn bu fekkee nag tey jii ki nga xam ne tey da ngay bëgg saa su nekk heure bu demee rek sa njaay nekk si place bi nekk si xelam moom boo xëyee moom su ba nekkee que jour boobu client yooyu rek nga bëgg boo xëyee saafara si ngay piis si bunt bi rek bàyyi noonu client bu ñëw moom bu gisee njaay mi rek xel mi yëpp ci njaay mi rek ay nekk dégg waaw na nga ci raayis waxuma nag ngay jaay lu baaxul dee leen jaay lu baax dégg nga loolu it da ci am solo ndax bayra njaay da nga koy ut ba noppi boole koog di jaay lu baax dégg nga waaye ut bagage sinon ku yóbbu mu yàqu si saas loolu du gën ndaxte bayra boobu yor na jikko jooju tey koo jaay pour mu ñëw indiwaat ko changé ko problème lay doon waaw problème lay doon bu demoon ba jël décision boobu sax leneen lay gis ba mu jigi bàyyi wala mu ñëw jëndaat dégg nga waaw moo tax bayra njaay yu bëri njariñ lool
soo leen wootee si numéro yi rek boo leen jotee jigéen ñi ñoom ñu dugal leen ci programme bi incha allah ko defee yii bu noppee ngeen mën caa am incha allah jërëjëf mu ma si yàlla na yàlla barkeel def xéewal ak tawfeex amiin jërëjëf sëñ bi waaw kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum Bayra Ndiaye di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ne di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon